غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen ci naafila tey ji mooy guddik fukkeel gi ak benn ku ca julli ñeenti rakka bu ne fatiha ak inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon bu salmalee mu wax lii laa hawla wala quwwata illa billahil aliyyil asiim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk yi ak yu mujj ya te laaya ju ne dees na ko ci bindal tuyaabab jaamu yàlla am at te dana mel ni ku goreel junni jaam saraxe junni diinaar reggal junni ñu xiif waddu junni ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu woor la moo xam lu wow la wala lu tooy te des na ko musal ci balaa yi ak fitna yi akub xiif akub ràgg ak saddum jinne te des na ko musal ci mettitu dee te dana tàbbi àjjana te dee su ko xisaab insha allah rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.